Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki dala di len ci jamm fi ci jamono TV. Jamono ji na ñu ngi fi KMC ci mbir bi nga xamantene ni jotna am digante Talib Ahmed Ben Souda ak xale bu jigen bobu ñu naan Seynabou Matine. Jamono ji nak ke sen boss moy Talib Ahmed Ben Souda mom nak yeksi na ci jamono ji moto baangi nonu garé way ñu ngay xaar Seynabou Matine mu ñew yeegi gis building bi. Jamono jena askan ñu ngi fi ak taskatu xibaar yi ñom tam ñu ngi fi comme ñoo ngeen ko gisee ni rek askan wi ñom amna ñoo xamne ñu ngi standby di xaar. Ok jere ngeen jëf.